waaw mbir ngi moo xam ne. waaw fait débloquer les femmes. waaw. lii loolu. waaw ndaw si sunu kaawu démb bi. waaw sunu kaawu kaa bi nga xam ne moo leen wax démb teew ndaw si doon ñaan baat kenn mayu ko. waaw te mu ne dafa génn ci sëy ba ndax bëggul waa ji keneen ki mu bëgg a sëy ak moom. munut a sëy ak moom ndax ku njëkk ki mayu ko baat ba léegi. voilà kii nag moom moo ci gën a kii nag nee na ñeenti at moom ñu ngi koy dund te nee na nag góor ñi dañoo war a débloquer jigéen ñi ñu sëy yi munoo bloquer sa jabar mu lay ñaan baat mayoo ko baat ba yow ba pare yaa ngi takk jabar di sëy après moom mayoo ko baat bloqué ko. non après parents yi waaw moom mu ne bi mu dalee ñaan baat ak léegi mat na ñeenti at. ñeenti at waaw kenn libéré wu ko. kenn libéré wu ko papaam naan ko muñal te duñu xam dañ bàyyi nee na parents yi di bàyyi naan seen doom yi muñal gi mooy tax ñuy def naka sutul noonu. waaw ci la bokk nag léeg-léeg. déglul jox ñu. bref donc tey dama bëggoon d'abord remercier leen parce que ak confinement bi ñu fi toog on est resté des jours presque un mois ñu toog génn ñu ci kër gi on n'a pas le droit de sortir juste pour aller faire des courses mais lenn mooy ñuy xaw a téye mooy xalaas bii ñuy déglu man mosuma toog benn jour te déglu ma xalaas. mais aussi je tenais à parler de xale am na tey suba ma déglu xalaas dégg benn xale bu jigéen di naan dafa ñaan jëkkëram baat nangu ko may. donc lu tax ma wax ci c'est pas pour exposer notre vie mais pour en parler parce que dafa bëri man mii di wax ak yéen 4 ans maa ngi demandé sama jëkkër baat nangu ma may baat lan la ma wax duma la mës a may sa baat. du mën la mës a may sa baat te mu ñu dundam 4 ans mu ngi ne dundalu ma ñu bëri bëgg nañ ma fi takk sama papa lan leen di wax pare amagul jëkkëram mayu ko baat donc actuellement je peux pas divorcer nekkul man maa ngi fii France nekkuma ak moom lu nekk def naa ko mais waat na ci àddunam ni du ma mës a may baat donc 4 ans mu ngi nii je peux rien faire. donc dañoo gëm suñu diine islam bu ñu gëm moo tax tey ñu toog di xaar góor mun na bañ a divorcer marié waat feneen mais ñun jigéen tant que divorcé ñu dañu mënatuñu marié 4 ans ménopause bi dafa gaaw jamono jii nii à 38 ans maintenant xale jigéen da nga gis à 38 ans 35 ans je veux pas abuser 40 ans mënuñu ñu ménopause donc ñun ñu toog fii di xaar ni góor bu ñu takkoon mu may ñu baat dundaluñu dëkkoowuñu defuñu dara donc ñu toog suñuy kër waajur amuñu jëkkër amuñu droit am benn relation d'or donc du ma ne amuñu jëkkër ji nanguñu may baat nekkul suñu jëkkër nanguñu may baat te amuñu droit am beneen relation d'or donc loolu mooy indi njaaloo yi ñuy def am jëkkër am far loolu lañ koy wax parce que actuellement man divorcé gu ma mais sama man far da nga naan dama am jëkkër am far donc il faut que vous en parlez damay ni ko ñaan Mouhamed Ndiaye Abba Ndoye Bane Passepartout wax leen ci lii doy na waar instant bii nii métti na trop si ñun amuñu fu ñu koy jooyee aussi tamit na ngeen ma baal mais tamit war ngeen wax ma dama bëggoon nga ubbi tam ci loolu Ndoye Bane ci sa thème de la semaine jigéen su waree am jëkkër su bëggee tas paraay naan ko muñal est-ce que xam nga ni muñ boobu ñuy muñ moo indi lu bari moo indi ay njaaloo indi am jëkkër am far indi lu bari bien vrai que waxuma ni waruñu ko def de mais nañuy jàppale jigéen sénégalaise nañ leen jàppale ay jàmbaat lañu mais tamit nañu wax ci jëkkër yoo xam ne duñu nangu may seen jabar baat ba pare di dund seen dund ñoom ils peuvent continuer mais jigéen bi dafay day bloqué nañ ñu débloqué loolu rek laay ñaan nañ ñu débloqué. mi ngi noonu de Ndiaye. ñoom it nañu bàyyi di jël seen code yi di ko jox góor ñi généralement mooy tax bu ñu débloqué leen day jafe. waaw mais xam nga nit soo ko wóoloo ba jox ko sa code. waaw soo ko joxee sa code kay. changé mot de passe ba mu dem ne waaw. waaw ne la delloo ma sama code. wala nga débloqué ma da nga ko war a débloqué Ndiaye. mooy jëfu nit de mais ban en fait bala ñuy sori am na benn affaire bu mu wax généralement dañu koy wax nee nañ da ngay nekk ci sëy nekk ci problème parents yi naan la muñal. waaw loolu la ñu war a def.
waaw fii da ngay gis Sénégal jigéen wala góor bu am problème ak sa jabar say parents génne la ci lu ñuy wax mooy sëyloowul doomam. boo ko ca génnee ñu ne sëyloowul doomam nga bàyyi ko ca ñu ne dañ lay muñ loo xamul la nga fay daj te ñoom loolu rek lañ mën a def. Njaay dañoo nekk ci réew moo xam ne soo dee toppatoo waxu nit ñi. doo dem fii Sénégal nit ñi duñu dem bëgg te sooy dem ñu bëgg laa téye c'est ça tey jii da ngay bëgg di muñ loo xam ne soo doon ñëw doo ko muñ di muñ loo xam ne di muñ loo nit loo xam ne su doon ñëw doo ko muñ di muñ loo nit loo xam ne tey jii muñ loo ko doom soo doon man li laay def foofu tey bii moytul ma koo naan la su doon man la. defal li la sax tey que ndaw si li mu wax man ànd naa ci de. non beneen problème bu ci am sax mais man dama yaakaar ne genre cas yu mel nii. waaw dëgg la bari na ay jigéen yu koy joytu chaque jour nga dégg fii jigéen ju ñëw ne la damaa tàggoog sama jëkkër mu bañ na du ma may baat mais man yaakaar naa yoon lijjanti na ko. waaw gis nga jigéen wala góor bu bëgg a divorcer. généralement sax ci jigéen ñi lay gën a metti. waaw kiñ ko séqal bañ leen a libéré bu ñu demee ci yoon. yoon dana jël décision peut-être xëy na ay procédure la dem wuti papier de mariage wala naa nga mais lu mu yàgg gis nga kii ñeenti at yi mu toog di ko ñaan baat bu jëloon ñeenti at yooyu noonu investir ko ci ay démarches justice yéeg ak wàcc kon ba léegi libre na te gis nga. sëy bu yoon xastas. waaw amul luñ la ci mën toppee. diine moom am na yenn conditions yoo xam ne moom am na loo xam ne bu xasee ba dajee diine moom dina sëy ba. Njaay voilà loolu laa la doon. léegi xam nga sëy dafay amul pap c'est il faut avoir des parents responsables. waaw moom boo déggee ni mu ko koñaasee téyewu ko ci wàllu diine de. parce que moom ko góor ki. la ko diine sant pour mu yor jabar defu ko. waaw xam nga foofu moom sëy amatu fa. waaw mais mi ngi ko koñee ci wàllu papier. léegi nag comme mbir yi ca yoon lay leera yow demal ca yoon bu la yoon nee toogal nga toog demal nga dem pour dem nii ngay def nga def ko moo gën. papa yii moom ku ko fiy jooy nga am certificat de mariage ak nga bañ koo am say parents ànd ceeg ànduñu ci bis boo bëggee divorcer demal ci yoon mu tas ko réew mi ci yoon lay dox. c'est que Ndiaye sëy bi dafa tas boppam sëyu 4 ans dundaloo nit ki dëkkaloo ko 4 ans. yow yaa nga nekk feneen di sëy ak sa beneen jabar. léegi da nga bàyyi ndaw si 4 ans fii foofu sëy amu fa.